salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu di leen siyaara fii ci Touba Mbacké dëkkub Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. tey ji di la 27 décembre 2023 di fukki fan ak ñett ci jumaada saaniye maamu koor atum junni ak yenti téeméer ak yéen fukk ak juróom. guddi gi tey la weer wi di mat sëkk suñu demee ba minuit bu tegalee 34 minutes ci la weer wi di mat sëkk ci leer gi mu war a leer ba àgg ci 100%. ci lay xaajal tamit wër gi ñu wër suuf si. badaru bi weer wi ñu tudde weeru badaru bii mooy bu mujj ci at mi. waaw laylatul badri bii mooy bu mujj ci at mi atum 2023 bii. kon mi ngi noonu suñu demee ba minuit te mooy 0 heure tegal fanweeri minute ak ñeent ci la weer wi di xaajal wër gi mu wër suuf, maanaam boo xaajal suuf ci digg bi wër na benn xaaj bi. leeraayu weer wi nga xam ne day tàmbale ci 0 ba mat 1%, mat 2%, mat 3%. guddi tey jii bu nee ba minuit 34 ci lay mat 100% yu mat sëkk. lu weesu minuit boobu nag day tàmbali di wàññi ko waat. lu weesu minuit 34 day tàmbali di wàññi ko waat ba àgg fa mu àggoon na ko alxuraan di leerale wal xamru xadarnaahu manaasila xatta xaadakal xurjoonil xadiim. ndax buy door a feeñ day nekk ci maanaam 0,0 nangam ba 1%, ba 2%, 3%, ba keroog muy àgg 100%. kañ lay àgg 100% ci leeraay mooy suñ demee ba guddi gi nga xam ne ci lay xaajal wër gi muy wër suuf si. nga xam ne bu ñu xaajal suuf si ci digg bi tipp wër na benn xaaj bi, mu des benn xaaj bi. tey nag la guddi fukk ak ñeent suñ demee ba 0 heure minuit 34 ci lay xaajal. booba tamit ci la weer wi rëyaay bi lépp di génn mat sëkk, mais génn na ni ba mat, waaye booba lay gën a mat. kon guddi gi lay am ñu ngi fii Touba Mbacké dëkkub Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. kon bu ñu àggee ci 0 heure 34 minutes weer wi dana mat sëkk ci ni mu war a rëyee, dana mat sëkk ci ni mu war a leere. ci lay xaajal tamit wër gi mu wër suuf si nga xam ne wër na benn xaaj bi, mu des benn xaaj bi. moo tax weer wi ñu nekk nii 29 jours lay doon. 29 jours lay doon su ne ba ajjuma di séntu bu njëkk di fukki fan ak ñaar ci weeru janvier ci la weer wi di feeñ. kon weer wi 29 jours lay doon su ne ba ci séntu bu njëkk ba di ajjuma di ñaar fan juróom-ñeent ci weeru maamu koor wii di fukki fan ak ñaar ci weeru janvier. ca ngoon weer wi day feeñ bu leer lay feeñ. weer wi du mat fanweer ndax minuit bii ñu jëm ci lay xaajal wër bi ñu wër suuf si. waaw ci lay xaajal wër bi ñu wër suuf si. kon àllarba ñu ne bët set la alxames mooy ñaar fukki ak juróom-ñett. ngoonu ñaar fukki juróom-ñeenteelam googu nag guddi nga xam ne day jëm guddi ñaar fukki juróom-ñeent ci la weer wi di feeñ. moo tax fukk ak ñeent ñaar fukki juróom-ñett la mu mat sëkk. kon guddi tey jii ci la xaajal mu des fukki guddi ak ñeent suñ ko ci tegee nag kon alxames di ñaar fukki juróom-ñaar jëm bu ne suba la alxames àllarba ci ngoon suba la alxames guddi googu nga xam ne alxames mooy ñaar fukk juróom-ñett. guddi googu mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi gu mujj ci weer wi. kon alxames àllarba ca ngoon ñu ne suba la alxames di ñaar fukk juróom-ñett guddi googu yi mooy guddi gu mujj ci weer wi. bu ñu xëyee suba alxames ca ngoon jëm
bët set di aljuma di ñaar ko juróom-ñeent guddi ñaar ko juróom-ñeent jooji dana fekk weeru juddu avant guddi gay tàmbali kon aljuma ca séntu bu njëkk ba weer wi day feeñ aljuma di ñaar ko juróom-ñeent kon guddi fanweer ak day fekk weer wi feeñ kon li ngeen ciy déggee moo di ne weer yi bu xaajee ci fukki guddi ak ñeent yeneen fukki guddi ak ñeent lay amaat muy ñaar fukki guddi ak juróom-ñett guddi ñaar ko juróom-ñeent day fekk weeru beesu judd bu ñu xëytul ñaar ko juróom-ñeent ca ngoon weer wi day feeñ ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp weer waa ngi noonu minuit 34 lay mat ci rëyaay mat ci leeraay xaajar wër gi mu wër suuf Mor Assa Touré albaaxisul falaki ci dëkk bii di Touba Mbacké dëkkub Seexul Xadiim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu